d'être scotché sur les antennes de Promo Média TV comme ni ma ko waxee woon rek à l'entame de mes propos dañuy daal di dem déglu ji ki nga xamante ni moom mooy Daouda Mine mu daal di ñëw indi xalaatam ak ay conseils am ci ñëpp ñi nga xamante ni rek ñi ngi wax ci place publique bi ñu daal di teewlu. man personnellement dama jàpp ne Badara Gadiaga dafa jóg personnellement parce que comme ni ñuy waxee rek penc quand même dafa am une manière bu nga xamante ne lañ doxee gis nga Badara nous avait habitués à être factuel dans tout ce qu'il disait bu daan def chaque fois bu mosaan toog ay faits lay ñëw di wax mën na évoquer ay faits yu nga xamante ne waa Pastef dina leen naqari et consort mais ça reste des faits mais bu demee ba nga xamante ne dafa am yenn wax yu nga xamante ne dafay xaw a ñagas rek à part de ce moment là man dama jàpp ne njuumte la man personnellement damay jàpp ne njuumte la dans la mesure où mi ngi koy waxee noonu ni ñu ko defee seen communiqué bi la liberté d'expression nguudaa ma ko gën a xam foofu parce que constitutionnaliste la liberté d'expression c'est consacré par la constitution ay liberté yu bëri ñu tënk ko ci constitution liberté yu bëri mais ces libertés là dañ ko encadré loi da ko encadré ñun quelle que soit liberté booy am également dafa am ay limites yu nga xamante ne mën loo ko franchir wax na fi am na exemple yu bëri yu nga xamante ne joxe na ko fi c'est la vérité et ñun journalistes également il faut que ñu bu may wax journaliste damay lëkkale ñëpp ñu nga xamante ne dañu nekk ci système médiatique bi dañu war a comprendre que ni tey waaw benn wax mën na nekk dëgg ba pare diffamatoire ah bon benn wax oui yes. comment ci naka droit pénal infraction bu nekk ay éléments constitutifs de l'infraction effectivement dañ lay wax ni viol c'est tout acte de pénétration par menace contrainte surprise ou violence loolu mooy élément constitutif l'acte de pénétration plus yooyu ñu ne la vol c'est la soustraction frauduleuse de la chose d'autrui ñu ne la abus de confiance xam nga définir la ko ñu ne la escroquerie manœuvre frauduleuse usage de faux noms nangam ak nangam suñ demee ci la diffamation élément constitutif xam nga lan la c'est toute imputation de nature à porter atteinte à l'honneur et à la considération de la personne fausseté amu ci kaddu bu koy laal daal toute imputation maanaam bi xotti war ma doomu aadama waaw kay fausseté bi xam nga fan la nekk ci diffusion de fausses nouvelles foofu la ñu xoolee ndax li nga wax dëgg la am dëgg la wala du dëgg loolu diffusion de fausses nouvelles la mais nit yow mën nga wax benn wax mu nekk dëgg mais ca na nga ko waxee mu diffamatoire ñu condamné la ci kon si le premier ministre se sent offensé bu ko neexee mën na porter plainte waaw ñaanuma yàlla mu yegg foofu waaw je veux dire mais par rapport ak comprends nga ñaanuma yàlla mu yegg foofu mais je dis encore une fois que loolu aussi dañ ciy war a bàyyi xel ñun ñi nekk ci penc il est pas dit que li may wax noonu dëgg la mun naa ko waxee nu ma neex dara du ma ci fekk li ngay wax mën na nekk dëgg ba pare nga am noo ko waxee ñu condamné ci je te donne un exemple terre à terre chaque fois c'est ce que j'ai l'habitude de donner ma ñëw dóor sama papa j'ai pas le droit de frapper mon père je frappe mon père ñu poursuivre ma pour violence à ascendant yow journaliste nga ñëw def le compte rendu de l'audience ñu ñëw Daouda Mine duñ koy toppee dafa dóor papaam yow dans ton compte rendu tu dis Daouda Mine ce fils indigne a frappé son père pourtant yow assisté nga procès fekk nga ñu may juger parce que damaa dóor sama papa mais tu m'as qualifié de fils indigne c'est diffamatoire kon diffamé naa diffamé nga ma li nga wax dëgg la parce que ku dóor sa papa tu es un fils indigne quand même yaa ngi dégg de la personne yaa ngi dégg loo koy raw na indigne voilà mais amoo le droit nga def benn ce jugement de valeur là amoo le droit nga def ko ci man limite-toi au fait diffusion de fausses nouvelles nag mooy la nga wax noonu du dëgg ñu lay poursuivre loolu lañ lay poursuivre mais diffamation c'est porter atteinte à l'honneur et la considération d'une personne taxaw nit am noo xamante ne nga wax ak moom il se sent offensé. c'est bien à préciser li mu wax nekk na lu leer yenn saa yi nga wax dëgg bi nga wax na nga ko waxee tax nga xotti war ma nit ba nga war cee mën a am jafe-jafe ak yoon comme ni mu ko waxee diw moo dóor baayam
donte dóor baayam ñaaw na yow nga ñëw fekk ko mu doon lu factuel nekk loo gis ngay ñëw di relater information bi nga ni diw mu bon mii moo dóor baayam donte ki dóor baayam bon na waaye bon boobu nga traité ki nga xamante ni moo bon ba dóor baayam mën nañ cee sukkandiku ñu gaañ la wala mën nañ cee sukkandiku nga am ci jafe-jafe ak yoon loolu lépp tam mu nekk ay conseils ak ay leeral juridiquement yu war a mën a tax ñiy wax ci place publique bi di xam lan lañ war a mën a wax ana lan mooy sos ana lan mooy xotti war ma ba tey ñu wéy di xuus di déglu ki nga xamante ni nii moom mooy Daouda Mine porter plainte ca la nga xamante ne na nga ko waxee ak consort il se base sur ça pour porter plainte pour que yow nga génn ci ça va être très difficile devant un juge donc yooyu il faut que ñu bàyyi ci xel ay sew sewlu yu nga xamante il faut que ñu bàyyi ko xel ñun ñi nga xamante ne dañuy wax ci penc donc loolu dafa am solo penc mën nañ ci wax buñ ciy wax également comme ni may waxee xaaxarante mun na am parce que kii dafay wax d'accord ñu des fois nga gis ñu nga xam dañuy wax ba seen dënn jóg mais am na benn limite bu nga xamante waruñu ko dépasser jamais de la vie man loolu laa gëm maintenant juum na il faut pas également que ñu koy yóbbu fu nga xamante ne pour man yeggu fa maanaam tey la décision de boycotter la TFM man pour man c'est également une décision radicale ci sama xel mu gàtt lu tax ma wax ko mooy benn Badara Gadiaga n'est pas la TFM Badara la mu wax certes foofu la ko waxee am na ñu ba mu ko waxee je suis sûr que foofu noonu ci biir TFM ñu bëri ñu ngi fa ils ne sont pas d'accord avec ce qu'il a dit je suis plus de la TFM je suis plus du groupe Futurs Médias mais non fu doon sa journaliste rek la ñuy journaliste la waaw journaliste mooy wax man la mu wax bu doon man duma ko wax ak nu mu mën dem du ma ko mës a wax mais il faut pas que sur la base de ce que Badara Gadiaga a dit nga dañ man damay boycotter la TFM. tant que jégaluwuñu. waaw tant que ñoom la waaw tant que amul excuse publique. tant que ñoom loolu la ñu entre l'excuse publique ak le fait que yow ngay dem fa ak man pour man waru am. da ngay tàqale ñaar da nga koy tàqale. ok def na naka su noonu ku tooñ da ngay jégalu. mais il faut pas dire que par exemple que ni voilà parce que def na li tant que jégalu du ma fa dem lu tax ma koy wax mooy deux choses. man j'ai jamais été d'accord pour journaliste muy boycotter une information man personnellement j'ai jamais été d'accord nga ñëw def pied de grue ñii ñëw nañu ay 16 heures la ñu war a commencer ñu xaabaabal ba 18 heures ñu ne ok dañuy boycotter la rencontre j'ai toujours été contre tu sais pourquoi parce que information ba ngay uti ji yow moomuloo ko yow journaliste service public xam nga tu poursuis une mission de service public l'information ba ngay taataane moomuloo ko ba koy boycott parce que public moom moo ko moom donc amoo droit nga boycotter de la même manière également ki nga xamante ne moom mooy autorité war a wax li nga xamante ne moom lay def di war a communiquer et consort dafay communiquer pour le public par le canal d'un média su fekkee nag média bi yàlla da ko def mu nekk un média bu nga xamante qui est très suivi et consort yow boo ñëwee nga ne da ngay boycotter média boobu c'est pas le média que tu boycottes c'est le droit à l'information bi nga xam nit ñi dañ ko am moom nga leen di xañ parce que tu avais la possibilité dem foofu def sa communication ñoom ñu jot ci et consort foofu laay waxee autant mënuma ko accepter benn journaliste bu nga xamante ne dafay boycotter dañ toog ne on boycotte le gouvernement parce que on a un problème on a tabassé un journal on boycotte les activités du gouvernement j'ai toujours été contre ministre Moussa Bokat moom dundoon na moom loolu waaw par exemple waaw moi j'ai toujours été contre parce que boo ko defee c'est pas le ministre que tu sanctionnes mais c'est le public que tu sanctionnes bi nga xam ne da nga war a taataane war naa ko fi invité benn jour mais comme danoo jotewoon ak moom j'ai été obligé moi je suis contre je suis foncièrement contre un journaliste ne boycotte pas une activité d'accord parce que activité ba muy dem di couvrir moomu ko public bi moom moo ko moom de la même manière également autorité bu fekkee da nga ñëw un média TFM quoi qu'on puisse dire c'est un média qui est très bien suivi du ma too wax ni par exemple c'est le média le plus suivi mais c'est l'un des médias les plus suivis nga dem foofu def fa benn fekk bokk ci benn émission wala ñu invité fa dara nga dem wax fa dafa nekk lu nga xam àla kuli alin am na cible bu nga xamante ne da nga koy atteindre àla kuli alin da nga koy atteindre léegi boo demee nga boycotter ko benn tu te prives xam nga
d'une partie d'une communication bu nga xam mënoon nga ko def mais tu prives également le public bi nga xam il avait le droit d'avoir une autorité en face de lui que ñu mën ko poser ay questions mu mën a wax ci conseil que nga nekk ministre que nga nekk DG que nga nekk keneen et consort mais quand l'autorité se dit du ma dem fu may manquer de respect waaw encore une fois dañuy wax de manière générale waaw ciblé ñu kenn loolu tamit est-ce que mën nañ ko parce que si plateau dañ di dal pas seulement mais ñun ñëpp foofu def ñu dal foofu xam nga nu ma ko doon accepter oui tey tu peux pas prendre un fait isolé parce que Badara Gadiaga wax na nga généraliser ko c'est vrai TFM c'est pas jàkkaarloo y a eu combien de jàkkaarloo yu nga xamante ne am na fa Amadou Ba dem na jàkkaarloo ba tàyyi Citizen lii dem na jàkkaarloo ba tàyyi waa Pastef dem nañ jàkkaarloo ba tàyyi ces incidents man nag foofu dama xaw a desee ñàkk d'accord à 100% malgré respect bi nga xamante ni moom la ñu am ci moom mii di Daouda Mine par rapport ak pertinence am par rapport ak objectivité am su fekkee ni que li am keroog nekkul un fait isolé effectivement waaye nag mën nañoo wax ni ñàkkul di fa am wala boog yàgg na di fa am waaw lu mel ni du benn yoon bii la fa am wax nañ ne que Boubacar Camara yàggul dara ñëw na fa même Badara Gadiaga googu yàq na ko xetame ca beneen wàll ba mën nañoo wax ni aussi ki nga xamante ni mooy Sadikh Top dund na la même chose ak même Badara Gadiaga boobu noonu plateau jàkkaarloo ak waa Pastef fii yàgg nañoo dund lu ni mel yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ni xaw naa nuroog ak singli ak acharnement comme ni mu ko waxee nag bu fekkee dafa nekk un fait isolé benn yoon rek warut a mën a tax ñu jël une décision waaye nag pour man y a de quoi waa Pastef ak ñoom àndal taxaw wax ni kat du ñu dem fu ñuy manquer de respect ndax fait bi nekkul un fait isolé am na amaat na mais on comprend la posture ak le caractère et la personnalité de Daouda Mine moom il est positif bu dee xam nga nit rek boo ko xoolee da ngay gis ni que toujours lu rafet lay wax toujours luy boole lay def toujours rassembleur la donc ci cadre defar ci la nekk. jour nga am info matin du lundi au vendredi chaque jour nga am soir d'info des gens yi nga xam ne dañ fay ñëw gisoo fa yenn écart yenn yi. Cheikh Diop par exemple il a été très professionnel. par exemple face à Moustapha Guirassy. par exemple. et foofu gis nga ni par exemple voilà am nañ divergence. mais il a été très professionnel. mais les gens ont été professionnels après affaire bi dafay jàll. donc tey nekkul lu nga xamante ne chaque fois waa Pastef bu ñu fa demee ñu comporté wu d'une manière bu nga xamante wala ñu wax lu nga xamante ne ak ñu wax leen wala ñu wax seen njiit lu nga xamante ne dañu wax ne ñii kat il faut que ñu boycotté leen parce que fu ñu fa demee. dafay nekk lu nga xamante ne dañuy ñàkkal fayda wala dañuy na lekk sax dañuy dindi orma ci sunu njiit wala dindi orma ci ñun su fekkoon ne c'était récurrent moi je serais d'accord ak ñoom mais je trouve que c'est pas récurrent je trouve que benn acte la bu nga xamante ne c'est à déplorer acte boobu am na c'est à déplorer je le déplore mais loolu waruñu ci basé wu également pour dire que la TFM c'est un média bu nga xam ne dañ koy boycotter parce que lii wala parce que lee il y a eu un fait il y a eu une erreur bu nga xamante ne man maa jàpp ni erreur la il y a une erreur mais pour man que ce soit waa TFM wala les responsables de la TFM nañ xool ba ni loolu dootu fi amati il faut trouver les moyens pour que lu mel noonu dootu fi amati. mais lan moo war a nekk seen position sur l'exigence du parti Pastef aujourd'hui pour excuse publique yooyu. ñoom ban position lañ war a am wala lan lañ war a taxawee. non su fekkee ne da ngaa juum nga reconnaître da ngaa juum tu t'excuses parce que quand même pour man ku nekk na ak sa attitude pour man su ma juumee damay reconnaître damaa juum si j'ai tort je reconnais que j'ai tort. pour dire que le groupe su fekkee ni def naa naka sudul noonu xam nga. je reconnais que def naa naka su dul noonu su fekkee ne également parce que Ngouda da ko wax sànq c'est vrai que tey képp ku nga xamante ne wax na ci sa antenne c'est toi le responsable yow en tant que nan laay ko sax que mu nekk directeur de publication wala directeur de la télé et consort yow yaay l'auteur principal même bu fekkee ne en matière pénale c'est toi l'auteur principal ki nga xamante ne daf ko wax sa complice la en matière pénale tey ji ba doon poursuivre pour diffamation directeur de publication média bi nga xamante ne moom moo fa nekk. moo ñu dal ak moom. fii nekk naa fi Seneweb fii. 2016. suñu dégloo li mu wax ñu déglu li nga xamante ni moom mooy la position de du groupe Futurs Médias par le biais de Bouba Ndour dafa xaw a uute ndax moom déjà il a été
rédacteur en chef ou bien peut-être chef de desk wala responsable rédaction Seneweb comme moom lay waaj a wax léegi nii fekkewul yëgul tinul mu am kenn ku fi nekk am lu mu bind ba mu ko bindee mu xaw a nuru sos kooku bi mu porté wul plainte kooku bind mais moom mi nekk responsable bi la moom moo ñëw wuyu si moom Daouda Mine loolu la wax mais soo xoolee li mu wax ak li nga xamante ni moo doon le comportement des responsables du groupe Futurs Médias ñoom excusé wuñu defuñu ko publiquement mais par contre ku mel ni Bouba Ndour dafa ñëw dem rek bu fekkee na ngi suivre suñu jàngat yaa ngi dégg Bouba Ndour muy wax ni ku fa nekk tu es libre la nga wax yow la engagé donte responsabilité wu fan ko waxee ma nga fa mais en grande partie responsabilité wu ku nekk la nga wax moom la gën a wax waaw ku ci nekk daal la nga bëgg a wax ni la nga wax yow la engagé waaw maanaam ñoom ñi taxaw di dégager seen responsabilité ñoom sori nañ ak pare pour assumer wala ñu pare pour def benn excuse boo xamante ne dañ koy def publiquement ndax da ngay nekk ci média rek déjà damay toog ba càgg nii may yokk son bi mu daal di def lar seen son bi daal di ñëw tympaniser la bu ma ñëwaatee dama lay jéggulu yenn saa yi mission de kii public la comme ni nga waxee média bi boo ci nekkee da nga nekk ci mission de service public la yenn saa yi nga toog ba càgg nga amee quelques désagréments nga daal ni kat ñi ngi excusé wu auprès de nos téléspectateurs ci quelques dysfonctionnements yi nga xamante ni c'est indépendant de notre volonté xam nga déjà ndegam loolu rek day am nga excusé wu yenn saa yi nga nekk ci benn opérateur soit Orange wala whatever ñu toog ba càgg ñu am ay quelques jafe-jafe technique dañuy lay bindal benn message ñi la kat ñi ngi jégglu ci lii ak lii ak lii ak lii mais rawatina audience bu toll ni que émission jàkkaarloo nga gis kuy taxaw di xotti war ma di dagg di saaga di dem bay tooñ ay nit yu nga xamante ni seen yoon newu ci yow mi nekk responsable bi au lieu que nga jël sa responsabilité wu pare pour jégglu defoo ko nga pare pour dégager sa responsabilité ni ku nekk la nga wax yow la engagé donc loolu ak lii Daouda Mine di waaj di leeral jàpp na ni kon waa TFM daal dafa mel ni que bu ñu nekkul complice tam dafa mel ni la ma waxoon rek ñaar ñuy taxaw di xeex nga gis kenn kiy dóor kenn ki mën a fayu mais mu taxaw di seetaan ndax bugg la fayu ñëpp di ko gis yow nga toog di seetaan dafa mel ni kon da ngaa kontaan ci dóor yi ñu koy dóor ñu teewlu ko ba tey Daouda Mine malgré jàngat yu uute yi ñu am yëpp on a beaucoup de respect pour moom ndax sa constance son professionnalisme ak droiture bi nga xamante ni moo nekk ci moom mais nag c'est ça le charme de notre émission jàngat ci kaw jàngat on n'est pas obligé à chaque fois ñuy d'accord ak ku nekk yéen itam ñiy seetaan suñuy internet vous n'êtes pas obligé d'être d'accord ak man waaw ku ci nekk am nga droit nga jàngat sa jàngat ñun ci jàngat la ñu nekk suñu xalaat la ñu joxe ci place publique bi ba tey ñu continuer di xuus di ko déglu moom mi nga xamante ni moom mooy Daouda Mine. Marc. mu fekk fi plainte. oui. j'étais le responsable de la rédaction. fii joxuma exemple feneen di fii Seneweb gi j'étais pas à la mic fekkiwuma xam lan la woon blog yi la benn waay posté woon xam nga am lu mu ci waxoon Ablaye Sylla mais bi ñuy wax noonu lañ ko waxoon waa ji porté plainte j'étais l'auteur principal man mi nga xamante ne fekkiwuma defuma qu'est-ce que tu pouvais dire au juge nekkuma fi woon damaa demoon maag yow tu es l'auteur principal parce que loolu la texte yi wax à partir du moment où tu es le directeur de publication wala tu es le directeur yow yaay da nga am la responsabilité administrative da nga am la responsabilité pénale et tey bu ñu demoon sax bañ ne ñaanuma ko yàlla porté nañu plainte condamné nit ki par exemple à des dommages intérêts c'est la boîte qui est civilement responsable. kon Daouda est-ce que duñ leen nangul ñoom le fait que ñu radical ci seen donc position bi ñu am le fait que ñu ne dañuy boycotter parce que foofu ñoom njiital responsabilité télé bi lañu indexé. waaw ma xam nga responsabilité bi man d'accord naa que ni kee dafa juum man loolu la wax naa ko sama njëlbéen wax dafa juum mais je dis que il faut que nga décorer le fait que dafa juum et da ngay boycotter kee juum na war na balu àq wala boog télé ba balu àq wala njiit ya balu àq et consort bu ñu jàppee ni dafa juum là je suis d'accord mais encore une fois fa may waxee mooy yow su fekkee ni yow da nga ne da ngay boycotter yow da nga am public bu nga xamante ne ils ont droit à l'information yow da nga am obligation également public boobu nga leen di jox ay information nga xam ne qui te concerne bu ñu la invité à un plateau nga daal di dem wax lu nga xamante ne pour public bi la ça c'est ton obligation nga def ko comme li ma wax ni par exemple le journaliste amuloo droit nga dem nga ne
da ngay boycotter une information parce que tout simplement dama jotee ak waa Pastef wala dama jote ak waa APR ay jamono. foofu laay waxee quoi foofu laay waxee bu leen neexee comme ni ko Ngouda waxee c'est leur droit de dire que ni man dematuma fa et consort mais encore une fois je dis que il faut pas qu'on se base sur un fait isolé sur un écart bu nga xamante ne jàpp nañ ne Badara Gadiaga daal di koy wax pour daal di ne à partir de cet élément là on va boycotter la TFM si c'était devenu récurrent chaque fois bu ñu demee ñu wax leen naka sudu noonu wala ñu comporte d'une certaine manière wala ñu def naka sudu noonu bu boobaa ce serait une position que moi je comprendrais mais lan ngay wax ci mais lan ngay wax également ci ni ñu évoqué ay CNRA entre autres yi nga xam ne évoqué nañ leen ci seen biir communiqué bi ak correct di xaar leur réaction est-ce que ñooñu seen yoon nekk na ci wala tey bu ci seen yoon nekkee lan moo war a nekk tey seen attitude vis-à-vis de la situation seen yoon a ngi ci seen yoon a ngi ci waaye nan lañ war a taxawee quand tu prends le CNRA le CNRA c'est le Conseil national de régulation de l'audiovisuel su fekkee télévision la audiovisuel la rajo télévision et audiovisuel lay donc lépp lu nga xamante ne dafa nekk lu nga xamante ne écart la ci benn rajo wala ci télévision le CNRA a l'obligation de s'autosaisir xam nga on a l'habitude de voir par exemple muy génn ay communiqués et consorts waaw parce que entre le CORED et le CNRA la différence est que le CNRA moom ca média ba lay waxal waaw le CORED ci acteur bi lay waxal d'accord le CORED acteur bi lay waxal moom tey tu es journaliste tu es technicien des médias def nga naka sud noonu tu as fait un manquement à tes obligations éthiques et déontologiques le tribunal des pairs s'autosaisit jël dossier bi daal di koy kii mën na la suspendre et même nous commission de la carte nationale de presse li nga xamante moom le code de la presse wax yow le CORED mën na yow suspendre la par exemple 3 mois 4 mois dans l'exercice de ses fonctions nous commission on a l'obligation de retirer ta carte durant la suspension bi nga xamante ne CORED da ko jël et même si le CORED dit que par exemple daf lay suspendre définitivement nous avons l'obligation de retirer définitivement ta carte nationale de presse donc CORED acteur ba lay waxal yow Mouhamed Diallo ñëw nga Sénégal wax fa lu nga xamante ne naka sudu noonu le CORED s'autosaisit te traduit devant son tribunal des pairs comprendre nga mais situation bi mais tey chroniqueur nga foofu chroniqueur nga waaw Badara Gadiaga ne sera pas traduit par le CORED parce que il est pas journaliste il est pas technicien des médias donc bokkul ci ay compétences yu nga xamante ne CORED et consort mais le CNRA a la compétence en quoi faisant parce que le CNRA médium bu fi nekk da nga signer cahier de charge rajo ak télévision bu ci nekk am na benn cahier de charge bu nga xamante ne da nga ko signer demal nga xool le cahier de charge wax bu nga xamante ne dafay boddi xeet wax bu nga xamante ne dafa tegginawul xam nga yenn image yu nga xamante ne ay image yu dégradante la et consort amuloo nga obligé amoo droit nga daal di koy joxe et consort à partir du moment yooyu nga def am nga def nga violation du cahier de charge bi nga xam signé woon ko ak CNRA et à partir de ce moment le CNRA doit agir et recadrer li média boobu jox ko mise en demeure pour que la prochaine fois dootu ko def et bu ko defee également il peut même y avoir des sanctions prévues par la loi bi nga xam ne moom moo institué le CNRA la loi 2006-08 bi nga xam moo institué le CNRA donc ça le CNRA a la possibilité de le faire a même l'obligation de le faire pour que ça serve d'exemple pour que la prochaine fois dootu am wala peut-être yeneen médias yu nga xamante ne sax assisté nañ pour ñu éviter ñu def travers yooyu loolu c'est quelque chose bu nga xamante ne mën nañ ko def tey le passé je pense que même dans leur communiqué fi ñu indexé par exemple le CORED ils auraient dû indexer le CNRA. je pense que évoqué nañ ci kaw CNRA. voilà donc CNRA ak CORED mais est-ce que CORED aussi mënuñu ko évoquer comme concernant parce que c'est la personne maanaam le journaliste présentateur aussi a été indexé. disant que ni lui il a laissé passer. waaw foofu je suis d'accord su fekkee ne par exemple dañ ne ok. comme ni ko Ngouda waxee. ok kii chroniqueur la. mais toi ki nga xamante ne yaay le présentateur tu as la police de ton émission et que am na yenn écart yu nga xamante ne boo ko gisee tu as l'obligation yow sa bopp nga daal di agir xam nga pour que faire arrêter parce que direct la direct bi nit ki bu commencé di wax peut-être xamoo woon ne dafay wax mais bu commencé wax su fekkee ne daggaloo ko également yow également da ngay nekk ko nga xamante ne da ngay dugg da ngay nekk en infraction da ngay nekk ko nga xamante ne def nga naka sudul noonu parce que su fekkee ne mi ngi wax lu nga xamante dafa jéggi charte wax lu nga xamante ne dëppoowul ak yoon yow da nga am obligation nga arrêté ko soo ko arrêté wul à partir de ce moment là on peut te reprocher de n'avoir pas été professionnel du tout d'avoir manqué à tes obligations éthiques et déontologiques foofu noonu peut-être le CNRA peut agir parce que il est arrivé que le CNRA
daal di génn def un communiqué parce que tout simplement yu mel noonu am na ci benn média c'est arrivé ici bu nga xamante ne je pense à la 2STV c'est arrivé bu nga xamante ne CNRA asafula correct génn na daal di déplorer l'attitude du journaliste bi nga xamante ne agirul en conséquence c'est arrivé également je pense au niveau de la de Walfadjri xaw ma merci beaucoup mu nekkoon le talentueux Daouda Mine